léeg-léeg sax nga dégg mu ne léeg-léeg ñu ne ko yow ngay faje ba noppi dem di faje ji mu ne daa am koo xam ne loolu mooy taxasusam. taxasus mooy spécialité am spécialité bu mag bi nag spécialiste bu mag bi nag mooy yàlla nga xam ne ku ne lam nekk spécialité am lam ca xam ko si ñëw ba nit ñi jox ko sant woowa la ca des dana gàññ yàllaa ko téye sëñ Mansour Sy ba fa ministre de l'intérieur demee ku mën a gëstu jàmbare lool di wax ci gàmm gi ndaje mi di ko layal ay ayat quraan yi ak ay ahadis nabawiyya ak i abyaat suñ moom su dafa ne jàmbaar nga lool de waaye nag na nga xam ne ci daara ji nga ñëw ci daara ji nga agsi ci nga ñëw ci daara ji nga ñëw ne ko dafa am ku doon bëre jafe daan lool dem ci kum yaakaar ne ko ñaanal kenn bañ maa daan mu ne ko boo léewtootee rek neel daal guñ maat ci kaw ak suuf rek loo bëgg ci kooku da nga ko def mu di ko def ba daan ñëpp ñëw na ko yaa ma dese ji nag bokk yi dama koy dendale ku dëkk yàlla moom mi xam lépp mu ne ko tey nga ma fe bàyyi mu ne ko su ma la daanut du ma daan ñëpp ndax yow ci ñëpp ngay bokk mu ne ko ay ca ba ma jéem ñot jóg taxaw kooko léwtoo na daldi góor ga ne ko daldi jàpp teg suuf ndànk mu ne ko lii waxuma ko woon mu ne ko lu bare ci des loo xam ne waxuma ko fawqa kulli zi ilmin alim kon ku téye ci yàlla mooy ko du jaaxle ci dara kenn mënu koo daan moom rek moom moo tax wut ngërëmam ndax nee na ku génn àdduna fekk mi ngi doon wut ngërëmul yàlla di ko jaare ci gëm ko di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem kooku bu ñuy seet ki gën ci nit ñi moo ci gën te jëfe gëm doon jëfe ndigalul yàlla am na lu mu ko fayee ma nga ma teg ca pegg ba